أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر السلاطين ومن وزير وجن ثم ذي حقد فمن وعين والشياطين وظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجينا من النصارى ومن قضوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال ادعوني إنا دعوناك إني دعوتك ذا خوف فخذ بيدي يا جاعل الحال بين الكاف والنون. اللهم صل على سيدنا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر أسرار تجلياتك القدسية من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. ورضي الله عن البرزخ المختوم العارف الرباني والغوث الصمداني صاحب الختمية والكتمية سيدي وشيخي أحمد بن محمد الحسني الفاطمي التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله عن جميع المؤمنين. أيها الحضور الكريم، سلام الله عليكم وبركاته ورحمته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تبارك الله. ñu ngi sant yàlla di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam di ñaanal ngërëmal yàlla suñu sëriñ suñu wéeruwaay Seyd Cheikh Ahmad Tijani ak mbooleem xulafaawam ak i muqaddamam ak i taalibeem ak i soppeem yal nañu yàlla dugal ci biir. ñuy am mbégte lool ci teewe bis bi mu di lu yàlla def ci namm-namam wante suñu bëgg-bëgg moo doon gàmmu ji Sénégal ci dëkk bu tedd ba wante nag Alaaji Malick nee na boo nammee yàlla namm nee na sa namm mooy dandu waaye bu yàlla du dandu kon nag wa raddini bil qadaa rabbi musabbirani ala balaika ya rahmanu yallaahu waaye nag dama naan ala ni'matika tabarakallahu masha allah. ñuy nuyu tabarakallahu kilifa yi fi daje yëpp di ci jiital nag borom xam-xam yi xaasatan a Cheikh Ibrahim Diagne mi nga xam ne moo ñu fi jàngal léegi leçon yu am solo ubbil ñu jataay bi daal di ñuy yaatalal yoon wi ubbil ñu bunt yu bari yu ñu mën a waxtaanee ci Seydina Muhammad ñu koy gërëm di ko sant mu yóbbaale képp ku di kilifa di borom xam-xam ndax waxtu wi dañuy jàpp ne yaatu na mais yaatuwul dafa xam ndax waaxu gëléem xajul ci bant bi loolu moo tax mu ne moom li mu bindul mënu ko wax ndax xajul ci guddi gi kon nag noonu mu ko waxee ñun la ko waxal kon kenn ku ne day mos rek jox sa morom tabarakallahu ndax guddi gi borom ku yaatu la moo tax ku yaatu rek ñoo ko mën a dundal borom xol bu xat mënta dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñuy gërëm Serigne Moustapha Jamil Diop depuis ma dugg ci dëkk bi ba léegi bis bu ne dana ma woo téléphone di waxtaan daanaka diiru li muy toog di ko jël pause yépp man la ciy waxtaanal
ngir cofeel bu mu am ci man ak wan ma itam ne ma ganu suba mooy dalal bu ngoon comme ñëw nga ci dëkk bi wax dëgg yàlla bëgguma nga wéet benn yoon kon suñu dajee fii ci barab bi ma fekk ko fi mu daan taxawi bis bi moom ak Cheikh Ibrahim danaa xam ne ñëw naa ci loo xam ne ñëw naa ci loo xam ne sama yëf yi bopp la kenn boolewu ma ci nit ku ne war na xam li mu moom ak li ñu ko boole ak li nga xam ne doonu ca dara lii nag du ma wax ne doonu ma ci dara sama alal la maa ngi sama biiri mbokk tabarakallahu kon nag ñu waxtaane ki ñu bokk muy yàlla ak yonent bi ak Cheikh Tidiane ak Cheikh Sidi Hadj Malick ñuy gërëm bu baax itam al oustaz Serigne Moustapha Mbodj wax dëgg yàlla moom itam bi ma ñëwee ba léegi tabarakallahu ñu ngi jokkoo barki démb rek ñu ngi reerandoo ci kër Serigne Sil waxtaane daara bu yàgg fàttaliku suñu wayjur bu baax ba Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin kon samay mbokki bopp rek laa fi fekk barki démb itam dem naa ci Sidi Ahmed Gueye ak soxnaam tabarakallahu loolu lépp li muy wane rek mooy njabootu xadra bi ñoo fi nekk kenn ku ne li ma ñii defal bëggoon dama ko defal waaye ñii dañu yëgul ne maa ngi ñii amuñu accès bi wante kenn ku ne sa xol boo sañoon ma ñëw gane si la sa kër nga teral ma ndax sa xaju sëriñ sax boo ko gisee amee nga ko taraal et mu mel ni bi may ñëw maa ngi ànd ak sama magu daara alxaaji Ibrahima Samb ñu jàngandoo ca Tiwaawan mu moromandoo ak Serigne Mansour Sy Al Maktoum ak Serigne Moustapha Sy ñu jàngee ci seen keppaar ma ñëw fii mu jël lépp bàyyi ay waxtoom di ma gunge ci programme bu ma am mënoon naa wax ni kii sama rakk la ñoo nekkoon ca daara ja waaye daf ma xoolee xalif général xam ne ci Tiwaawan laa jóge te ci daara ja laay yëngu mu jël léppam tabarakallahu wét ma ko ba may ibi di gërëm bu baax itam Abdou Aziz Ndiaye ñoo ànd moo ma indi ak oto tabarakallahu moom itam ku ne xam na ko pas-pasam ci Cheikh Sidi Hadj Malick Sy mu di njaboot ci Abdou Aziz Al Amin ñu yaroondoo ci keppaaram maak moom kon moom itam ñu ngi koy gërëm di ko sant maa ngi gërëm itam bu baax ki nga xam ne ci gërëm laa dal mu di Ahmadou Dia tabarakallahu mu ngi nii toog dëkk bi ca war a sóobi moom itam depuis ma ñëw ba léegi daanaka dafa bàyyi liggéeyam bu may dem rek ñooy ànd kon nag shukrul wasaiti waajibun nit bu la defaree boo ko santul def nga bàkkaar bu rëy ndax lu war boo ko bàyyee bàkkaar kon loolu rek lañ doon ubbee di jaar ki nga xam ne way juróom noppalu na yal na ko dëddoo jàmm yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla yéegal ci barsax Seydina Cheikh Ahmed Tidiane mu yóbbu tiyaaba bi ñoom ñu dese barke di ko ñaanal te yàgg ci lool te lu ñu ko ñaanal yàlla nangu mu mel ni nag ci gàttal rek dañu bëgg dugg ci gàmmu Cheikh Ibrahim dafa wax ne gàmmu gi dafa ala daw mi wax na dëgg ndax dafa nekk ci diggante ñaari bis mu di àjjuma ak samedi
te ñaari bis yooyu bis yu am solo la ndax dimanche chiffre la mooy ahad mooy benn altine mooy deux talaata mooy ñett àllarba mooy ñeent alxames mooy juróom mais aljumaa nag duggul ci lim bi as-sabt muy samedi duggul ci lim bi kon ñaari bis yu am ngëneel la bii ñu noppalu ci yéen ngeen gàmmu ci samedi bi di gàmmu ëllëg waaye ajjuma ci boppam bu di aljumaa yonent bi def ne mooy bis bi gën ci bis sallallahu alayhi wa sallam mu ne ci la ñu bind àjjana ci la ñu bind safara ci la ñu bind aadama te ci la àdduna di tukki bisu àjjuma itam ci la Seydina Muhammad dugg àdduna aha laylal arubati xalla durru fi rajabin thumma almunaadi yunaadi musmi alfahim laylal arubati xalla durru fi rajab thumma almunaadi yunaadi
waaye bu soppi Maodo defal man Maodo si amoo morom jëfal nga yàlla sa borom tagg Rasul li ñëpp yéen tanti taggam yi jël la ko et bu soppi Maodo defal li xew mu doon xanaa ñu fi buur a fi oksi nil ma ajaban Maodo wane lii diine Seydi El Hadji Malick Mam Samba Yaasin Si ne dana ngeen watu tooñ na ngeen sori noon bu leen réer si iyaakum zaaka ku dul julli xeebal diineem amin nga di ñaan ci buur bi ci mbaaxu Maodo si bi ni'matihi wërsëg wunu tey di ñeetaan ku sopp Seydi El Hadji Malick mooy aynul haqiqati wa shari'ati innahu yukbil murina li xaalisil adiyaani sama Maodo mooy saamil maqaami wa umdatal ulamaai bal taajul ula wa kanaatal alqamaraani sama Maodo Cheikh Tidiane huwa zillul fadli waafirin li muzallilin lam yassa zalika min al ayraani seen mam Maodo waxul maridi wa huwa saadul muridi fi kam lil ilaahi al-huda min al abdaani Cheikh Tidiane sama Maodo mooy saamil maqaami wa umdatal ulamaai bal taajul ula wa kamaatal alqamaraani Sëriñ Babat naan ko gis nga Cheikhul Khalifa borom ba nekkaale bi ni ko ma dëgru jaada bi maalikin wa ka maalikin kat bi fi marra bi maalikin lil maaliki billaay wa ajjuma dafa bëri ngëneel wax naa leen ci la ñu bind aljanna ci la yàlla bind safara ci la yàlla bind suñu maam Aadama
ci la ko dugal aljana ci la ko wàccee ci kaw suuf ajjuma ci la yonent bi njëkk a ganee àdduna ci biiru yaayam sayyidatuna Amina. Alaaji Malik ne layla al arufati xalla duru fi rajabi tumma al munaadi yunaadi musmi al fahima. kon su ngeen gàmmu ci guddi àjjuma wàccu leen gàmmu ngeen ci bis bi ëpp doole ci bis. moo tax sëriñ bi wax ne dafa ala daw ne wax na dëgg. àjjuma ci la àdduna di tukki. moo tax amul benn aarif billahi bu xam yàlla te du bu àjjuma jotee tiit nga. looloo tax wahabit boobu ñuy wax docteur Ahmed Lo ki bind taqdisul ashxaas di dal mag ñi ci ak coxoram mënoon na wax ne yéen sama mbokki ibaadu rahmaan dee leen dundal takkusaanu àjjuma ndax salafu saalih daan nañ ko dundal wante nag ñu ngi gërëm Cheikhuna Tijaani ndax sunna boobu tariqaam rek a koy dundal wante mu wax tekki ko tabaarakallahu loolu du dañu ko wax ngir xas kenn mais dañoo bëgg amaana ilmiya nit ki di ko am ndax itam ay jullit lañ ni ñun seen lépp bonul ndax itam danañu dund sunna boo xam ne da nga cay kontaan wante itam ñun buñ leen reconnaître seen yekk ne ñuy reconnaître suñuy yeggi kii Cheikhuna Tijaani yonent bi moo ko fonkloo bisu àjjuma jox ko ci xadratul juma muy benn ponk ci ponk tarixa bi ndax tarixa bi ñetti ponk la werd wadifa xadratul juma. juma dafa am solo ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñett ngi ci na ngeen ko bàyyi xel. na ngeen ciy sangu di ci tuuroo parfum di teel a dem juma dafa am cause dafa am sabab lu waral sangu bi lu waral tuuroo parfum bi parce que mooy benn bis bi ci semaine boo xamante ni malakul aala ay délégation malaaka ñuy jóge ci kaw di ziyaar si waa suuf te ñoom bëgguñu xet bu naqari kon waroo dem ci juma di yóbbaale ñax waroo dem ci jumaa di yóbbaale gémmiñ bu xeeñ moo tax ñuy bëgg ngay soccu bëgg ngay gëtu seet parfum yi gën a cher nga tuuroo ko ci bisu ajjuma lu tax ndax gis la boo xam ne da nga ciy am ay gani malaaka rawatina yow mi dem jumaa moo tax ñuy bëgg nga ciy sangu loola tax ñuy bëgg nga ciy tuuroo parfum mais lan moo tax ñu ne bëgg na lu nga teel a dem ci jumaa ji parce que sharia wala l'islam lu mu la wax rek boo ko gëstoo am na sabab li tax ñu ne la na nga teel a dem jumaa yonent bi dafa wax gan yooyu di malaaka yi bu ñu jógee ci kaw dañuy teel a ñëw ci jumaa ji ci premier waxtu suñu ñëwee dañu yor seeni big ak seeni feuille ñi njëkk a ñëw dañ leen di bindal yoolu ku saraxe géléem mooy ñi ñëw ci premier waxtu ñi ñëw ci ñaareelu waxtu dañ leen di bindal yoolu ku saraxe nag ñi ñëw ci njëlbeenu waxtu dañ leen di bindal yoolu ku saraxe kuy mu duuf xarum tabaski moo xam ne soo ko doon jaay dañ naan la borom réew mi rek ko fi mën a jënd yool boobu leen lay bindal ku ko saraxe ñi ñëw ci ñeenteelu waxtu dañ leen di bindal yoolu ku saraxe ganaar ñi ñëw ci juróomeeli waxtu dañ leen di bindal yoolu ku saraxe nen mbokk yi xool leen daraja yi ni ñu wutee ki saraxe gëléem ki saraxe nag ku ñu mu rëy ki saraxe kuyum xar mu rëy ak ki saraxe ganaar
ak ci saraxe nen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ki saraxe nen bu leen ko xeebal nenam boobu ndax am na ku mu tane mooy ki nga xam ne yéex naa ñëw ci jumaa ji ba ilimaan jiitu ko fa kooku du am dara. ñu ne ko lu tax mu ne malaaka yi daañuy bind ay tiyaaba di bind ay tiyaaba di bind ay tiyaaba ba ñi ñuy mujjee bindal mooy ñiy am yoolu nen waaye bu imaam xasee ñëw malaaka yi dañuy ormal ilimaan ba dañuy lem seeni dossier toog di déglu xutba bi. mbokk yi xam-xam am na solo ba buñ ko dee waxtaanee soo dee wax nañ ne boo dee doo wax sa soxla tellement que ni mu amee soxla ni mu amee solo su ko defee as-saabiquuna as-saabiquun ulaa'ika al-muqarrabuun. kon na ngeen fexe ba bis ki tey ñetti sunna yi nga xam ne yonent bi daan na ko def di ko digal saxaaba yi ngeen fonk ko di sangum sunna di parfumé wu ba pare di teel a dem juma. moo tax ñu ne juma ca takkusaan ga la àdduna di tukki. àdduna buy tukki nag moom la ñu tuddee inna yawmal fasli kaana miiqaata. inna yawmal fasli kaana miiqaata. yàlla dafa ubbee suuratu amma ci xabaar bu yéeme amma yatasaaluun an an-naba'i al-'azim mais li yàlla di annoncé ci an-naba'u al-'azim moo di inna yawma al-fasli kaana miiqaata. Ibou Sakho de daan na wax ne su ma dee waxtaan bu leen séddale ñu ne ko lu tax mu ne ki ñu jot a jox kooku xam nañ ma ko déglootuma ki ñu jox ba noppi nee na déglootuma ki ñu joxagul yootoo tax ñàkk naa ko nee na ki nga xam ne nag mu ngi toog di xaar di déglu furuuxu ki nga xam ne moom la ñu jox nee na moo tax déglootuma ki nga xam ne mu ngi yootu te wóoru ko ndax dana am wala déet kooku talatuma mu ne kon nag séddale day yàq waxtaan. inna yawmal fasli kaana miiqaata yàlla nee na bis bi may tàqatle bis la boo xam ne bis la bu ñu datee te dana ñëw. mbokk yi ñetti bis a ngi nii yoo xam ne bu ci nekk yàlla daf ko wutal dara mooy sa bisu juddu yawma infisaalika min batni ummik dafay dellu ci nit ne yawmal fasli kaana miiqaata. kenn ko ne ci ñun am na bis bu mu judd moo tax nga am kàttan. yàlla nee na ba tey inna yawmal fasli kaana miiqaata na ngeen xam ne ni ngeen juddoo noonu ngeen di dee. lidu lil mawti wa bunu lil xaraab. kon nag gis nga ci sa kanam ci ngay tàqalikoo adduna mooy yawma infisaalika min ad-dunya. bi ci topp mooy bis bi nga xam ne ci ngay tàqalikoo ak bàmmeel war a taxaw ci ëpp yàlla mu àtte. yàlla nee na ñetti bis yi na nga leen bàyyi xel. benn bi nag dafa mel ni dañu ko xaw a woyofal rek diw juddu na diw juddu na mu mel ni juddu moom c'est normal ñu xëy rek ngénte. yàlla ne liir bi maa ko utaloon bis bu muy juddu ca azal
moo tax bi bis bi ñëwee dugg na noonu laa ko wutalee bis bi muy dee kon na ko bàyyi xel inna yawmal fasli kaana miiqaata bis bi ñëw da nga tàqali ko àdduna dugg ci biir bàmmeel tëraayu bàmmeel yàgg na waaye li muy yàgg yàlla nee na inna yawmal fasli kaana miiqaata da ngeen xëy génn ci bàmmeel yi da ngeen bàyyi xel bis boobu mu ne ndax àdduna li muy yàgg dana xëy ñëwal ci bàmmeel yëpp génn iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu athqalaha wa qaala al insanu ma laha yawma idin tuhaddisu axbaaraha borom bi subhanahu wa taala ne bisa ngi ñëw ni leen seen ndey yi matoo ba ngeen juddu noonu la leen suuf di matoo ba ngeen juddu ndax suuf mooy ndey ji gën a mag mbokk yi suuf mooy yaay yàlla ne minhaa xalaqnaakum mooy aadama aadama ci suuf lañ ko bindee kon suuf mooy ndey moo tax nit bu génnee àdduna bañ koy dee ci bàmmeel dañu bëgg bàmmeel bi ñu jàll ko ba mu mel ni biiru jigéen du ëmb mooy sunna bàmmeel kenn du ko maasale bàmmeel dañ koy jàll ba mu mel ni forme jigéen du ëmb moo tax boo demee Makka loolu ngay fekk ci sëg boo demee sëgu Makka yi di ko xool yépp forme biiru jigéen du ëmb la lu tax ndax suufa yu ëmb pour yippi ëmb kañ yàlla ne na inna yawmal fasli kaana miiqaata bis bi suuf si sippi ëmbam nag ci la kenn ku nekk xam na ci ay kan moom la Alaaji Maalik wax ne coow li bari na waaye sawfa taraa idan jalal gubaaru afarasun taxtaka am ximaaru mu ngi ko dàkk ci inna yawmal fasli kaana miiqaata Alaaji Maalik nee na fii dara leeru nee na àdduna ay coow yi kese la Sëriñ Cheikh nee na ñii dund ñëpp ay dox la nee na ñi ci bàmmeel yi rek kay yeew mais kuy dund yaa ngi nelaw moo tax ku ne sañ wax ne sama sëriñ yàlla ba pare am jàmm waaye ku ko waxoon ña ko waxoon dugg ci biir bàmmeel xam ne lam leen dund inna yawmal fasli kaana miiqaata bàmmeel nag dana xëy sippi ëmb saa bu sippee ëmb ñun ñëpp ay cheikh la ñuy doon déggu leen nag xam nga lu ñu yeneen ci bi gënee mooy moom dafa mas a ànd ak kenn sallallahu alayhi wa sallam yeneen ci bi xam nga li ñu gënee mooy yàlla dafa ko mas a boolee kenn awul man labba mooy ki njëkk a wax balee ba yàlla ne alastu bi rabbikum baleen jooju baatam ba ànd ko kenn moo njëkk a nangul yàlla ba mu nangulee yàlla nag la jël cër yëpp xanaa loolu leer na moom la yàlla njëkk a bind ndax ba yàlla dee yàlla wéet ci wéetam nga di wax ak boppam di wuyu boppam nga xam ne boobu huwa la tudd moom yàlla ba mu demee ba nam ma wéttaliku ci la bind Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la tuddee Allahu moo tax boo nee qul waxal huwa moom yàlla ba mu wéetee ba mu wéttalikoo ci bind Seydina Muhammad ci la tudd Allah wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habibu bi mu soppee yeneen ci bi ba war a nam ma amal leneen mu ne ko lu may amal sa jëmm tax ci la tudd ahad moo tax huwa ba mu wéetee moom dong allahu ba mu nekk Seydina Muhammad ahad ba mu bindee ci barke Seydina Muhammad kon yeneen ci bi masta am ak kenn bi ko yàlla di bind moom dong la ba yàlla laajee moom dong moo njëkk a wuyu maa ngi ñëw de
xataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Aadama wàccee ci kaw suuf leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fu ko yàlla jaarale Alaaji Maalik wax nañu ko day ko fàtte ci siisa la ko yàlla jaarale wa gayru siisin Sayyidatuna Hawa di jur ay cheikh ba agsi ci siisa jur ko mu di kenn ñu ne lu tax mu jur ko mu di kenn parce que leeru yeneen ci lay nekk ci moom Alaaji Maalik ne wa gayru siis ku dul siis ci doomu Hawa yi fa ma taatihi mosu koo jur Hawa wa Hawa munfaridan muy aji wéet lu tax takriman nuurin ngir yàlla nam ma teral leer boo xam ne gayra mustahimi du buuxante Seydina Muhammad du buuxante ku ngeen dégg mu jël sëriñam di ko gam-gamle ak yonent waatal ci kaamil ne ko li nga wax du dëgg ay fen la Seydina Muhammad gis ngeen ko bi mu juddoo ku ko jur Aminatu ndax am na beneen doom kuy bàyyam Abdallah ndax am na beneen doom moom daal judd di cappaacoli di kenn ci ndeyam di kenn ci bàyyi mbokk yi Seydina Muhammad ago du moroomu kenn yàlla nañu yàlla fayal Cheikh Sidi Hadji Malick Sy moom mi ñu tànnal ki nga xam ne saxaaba ya nekkoon ak moom xam nga lu tax ñu gën gis yonent bi tax ñu gën mais gëm nañu ñu gëm julli nañu ñu julli woor nañu ñu woor joxe nañu azaka ñu joxe azaka mais li ñu gënee mooy dañoo gis yonent koo xam ne boo ko gisee sa maqaama yokk ci yàlla moo tax saxaabu boo tudd lu mu ndaw ndaw gaj daraja nga ne radiyallahu anhu yonent bi saxaaba buñ la doon décriral saxaaba ak ku dul saxaaba en tant que jullit nooy xam ne kii saxaaba la kii du saxaaba danga naan saxaaba mooy ku gis yonent bi ak bëtam waxuñu gis ko ci télévision de wala génn gis ko ak bëtam moo tax Cheikhuna Tijaani yi saxaaba la ndax gis na yonent bi yaqzatan la manaam waaw gis yonent bi maqaama la bu ñu la waxee saxaaba mooy kan mooy ki gis yonent bi wala mu dégg ko sans intermédiaire
gis bi du am intermédiaire dégg bi du am intermédiaire ndax boo dee gis bi rek Abdullah ibnu Ummi Maktum silmaxa la woon moo doon noddal yonent bi te mosu ko gis mais daan na ko dégg mooy borom abasa wa tawalla an jaahu al a'ma silmaxa bu tedd la woon yonent bi bu daan génn di xare ji da ko daan bàyyee Médine ne ko deel jiite ci jàkk ci yilifal nit ñi ba ma dellu si kon saxaaba yaa ko li tax ñu gën ñu du dara lu dul seen bët a tege ci Seydina Muhammad kon jëmm jooju nga xam ne dafa wéet ci lépp bu àdduna dee tukki moom la suuf di njëkk jur moom la bàmmeelam di njëkk a fet mu dekki gis lépp na selaw awwalu man tanshaqqu bihi al-ard sayyiduna Muhammad suuf suñu yaay la ku dee rek suuf ëmb na la ñiy suul néew dafa mel ni ñooy jëkkëru suuf ñoo sëy ak suuf tuur ca mën yu bi mooy néew bi léegi nag néew boobu nga foog ne ay yax la yàlla nee na déedéet inna aradna al amanata ala alsamawati wal ard wal jibal yàlla nee na maa jox suuf kóllëre ne ko lépp luy yaramu doomu aadama dencal ma te sañu ta teggi sama kàddu maa jox asamaan kóllëre ne ko lépp luy ruuxu doomu aadama dencal ma ko ruuxu jullit yëpp dañ leen di tijjil asamaan ñu jàll dem ci seeni barsax ruuxu yéeféer yëpp dañ leen di dàq ñu daw ci sijjiin ci suuf foofu mooy seen barsax ñoom duñ yëg ci kaw moo tax yàlla ne wa ma adraka ma illiyin ak wa ma adraka ma sijjiin al illiyin mooy barsaxu ñi gëm yàlla al sijjiin mooy barsaxu ñi war a dugg sax ñii seen barsax mu ngi ca kaw ñii seen barsax mu ngi ci suuf yàlla nag nee na ki war a dugg safara bu dul fëgg buntu asamaan yi pour dugg du ñu ko ubbil xanaa géléem jaar ci bën bënu pusa mbokk yi nañu jàmm yàlla arwaax yooyu nga xam ne génn nañu àdduna yépp ñi ci baax ñu ngi ca illi yi ñi ci bon ñu ngi ci sijji yaram yi nag suufam ko denc ci bàmmeel kenn ku nekk ak sa jëf su yàlla dee dekkal jaam yi daf naan asamaan delloo ma samay roox suuf delloo ma samay yaram kenn ku nekk joxe la la yàlla joxoon yàlla delloo waat nag ruux yi muy dekki kooku Seydina Muhammad moo koy njëkk a def moo tax gannaaw xaswatu Xunayn bi muy séddale màng yi di jox waa Makka di tibb alal ji di leen jox di tibb alal ji di leen jox waa Medina mer ne suñu jaas yi jotagu la fer ci deretul waa Makka ndax noonu nanu yonent bi génnee ko ñu jàppale ko fat ko bokk ak moom suñu alal xeex ak jàppale ko ci Badr jàppale ko ci Uhud jàppale ko ci gazawaat yépp tey jóge na Xunayn dugg na Taif du mën a leen léegi nag yilif na mbooleen presqu'île arabe bi léegi nag alal ji bari na mu ngi jox ay mbokkam ay cousin bàyyi ñu wax bi di wër ba agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci ku osé ku ñuy wax Zul Xuwaysira kooku mooy njiitu wahabi yi osé ñëw na yonent bi i'dil ya Muhammad ni ko Muhammad maandul yonent bi ne ko weex may ya'dil
iza lam aadi kan mooy maandu man suma maandu mu ne ko yaa ngi jël alal ji di ko jox say cousin bàyyi waa Medina yi nga xam ne bañ la dàqee ñoo la fat Omar ibn al-Khattab jóg jël jaaseem ne yonent bi bàyyi ma rey ko yonent bi ne ko lu tax mu ne ko gëmul yàlla mu ne ko da nga ubbi xolam ba xam ndax gëm na yàlla wala dee xoolal rek yonent bi mu ne ko wax bi moom la engagé moo ko sañ a wax moo tax suñu sëriñ sii ngeen dégg ñu amat ñu sañ a dem ci réseaux sociaux yi di leen saaga mais bañ leen nag seeni saaga lu mu leen di jural ëllëg ci seen biir bàmmeel parce que yàpp nitu yàlla tooke la moo gën a bon poson ku nekk ci réseaux sociaux yi di wax seetaan leen ko rek te yàlla ñaar rek lay xeexal ki noonu ku mu gërëm ak kiy jëfandikoo riba yonent bi di séddale ba dégg waa Medina am ñu ciy wax loolu mu dajale notable Medina yi Saad ibn Muaz Usayd ibn Hudayr punkal yooyu dajale leen ne leen nag dama bëgg a waxtaan ak yéen te bu ñu kenn rax bi muy waxtaan ak ñoom ndeysaan yonent bi baax wallahi moo baax xam nga lu mu leen wax daf ne leen man aw ma ñu dul yéen rek laa am gis nga alal ji du dara fii rek la yem ci àdduna waa Makka nag ay nit ñu alal lañu nit ñu rëy lañu dañoo rëy bëgg alal su ma leen xañee alal ji ñu génn ci diine te buñ génnee ci diine dugg safara te bëgguma kenn ci sama xeet dugg safara moo tax ma jox leen alal ji pour rek meede leen ko yéen nag xam nga lu ma leen bëgg a séddee waa mi dina ne ko mu ne ko sama jëmm ndax sama jëmm dàqul alal ji may jox waa Makka waa mi dina ne ko xakka yi ñun sax dañoo foog ne da ngay bàyyi Medina ñibbi Makka yonent bi ne déedéet bàyyi ma jox waa Makka alal ji te ngeen séddoo sama jëmm ma dund ak yéen dee ci seen kanam ñu suul ma ci seen suuf ba bu ëllëgee ma dekkee fii ci Medina ànd ak yéen dugg àjjanay firdaws ñu ne ko radina ya rasulallah ñu ne ko sa jëmm ñu dàqal lu mën a am ci kaw suuf mbokk yi su dee ne gis jëmmi yonent bi mooy tax yàlla gërëm la waaw ñun ñii tey ñun ndax jaraluñu ñu jël li ñu am yëpp jaay pour gis yonent bi dafa toog Baqiya ànd ak saxaaba yi ba jëkk rek mooy jooy ronga ñi di tuuru rek moom nag bu daan jooy doo dégg baax ndax dafa civilisé ronga ñi di tuuru ba jëkki saxaaba yi ne ko maa yubkiika ya rasulallah ne yonent bi waaw lu la tax di jooy boobu ba léegi ñu ngi gis sa ronga ñi yaa ngi fonk rek mu ne ak a neexoon ma gis leen ak a neexoon ma gis leen saxaaba yi ne ko ñan mu ne am na ñuy ñëw sama gannaaw daañu fekk ma dee te man rek la du sopp te su ma sañoon dégg leen ba mooy yéen ñi dagg seeni nelaw ñëw yéen la yonent bi doon wax ne ak a neexoon ma gis leen ak a neexoon ma gis leen ñu ne ko ñan mu ne nit la ñuy ñëw sama gannaaw man rek la du sopp man rek la ñu bëgg a gis te danaa dee te du ma leen gis bi ma gis kon nag ni ngeen bëggee gis yonent bi noonu la leen yonent ci bëggee gis sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu nag moom la suuf di njëkk a dekkil gannaaw bu dekkee nag ba pare ñun ñëpp ay dekkandoo moo tax ñu ne bu àdduna di tukki ñëpp ay cheikh la ñuy nekk ñëpp ay cheikh la ñuy nekk lu cheikh defe naa mooy jumeau ñun ñëpp ay jumeau la ñuy nekk yonent bi dong moo ñu mag nag moo ñu mag ci njëlbéen ndax moom la yàlla njëkk a bind moo ñu mag ci dekk moo tax Alaaji Malik mi xam yonent bi xam nga lu wax summa salaatu wa taslimul
يفوق على مسك ورند على ذي الفضل والقدم قدم boobu xadmu la mooy cosaan bi xadmu way wee tax mu ne qadami al qadmu mooy al athar mooy jeexital yonent bi moo ne lu nit rëy rëy maqaam bu ñu déggee ci sama gannaaw lay toog kenn du ma jiitu waaw mu ne yuxsharu nnaasu ala qadami te Alaaji Maalik ne xidam yooyu nga gis yëpp bu ci nekk day am lu muy firi waaye bu mujj bi nag jeexital lay firi mooy yonent bi bu dekkee waaw bu jëm ci ëttu àtte ba kenn du ko jiitu moom la ñëpp di topp ci ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi suuf si ñu nekk dafa am lu ko yàlla sant yàlla jox na suuf si or jox na ko diamant jox na ko gaz jox na ko pétrole jox na ko lépp mais daf ko wax ne ko lépp pour nit ñi la balaa àdduna tukki na nga leen jox lépp moo tax ñu ne suuf si dafa ovale ñii ne suuf si dafa rond mais suuf si dafa plat lu tax mu plat yàlla ne wa idal ardu muddat lu plat kay mooy lu ñuy tàmm wa idal ardu muddat wa alqat ma fiha wa taxallat yàlla nee na suuf si ëmb na sér la boo xam ne ëmb nañ ci cere ëmb ci suukar ëmb ci gerte ëmb yooyu ñu ëmb muy gaz pétrole tabaarkalla loolu ñu ëmb ci suuf moo tax suuf mel ni ab ëmb mais mu ngi joxe rek du ngeen dégg xawma réchauffement xawma climatique bi ngeen di wax parce que suuf mooy joxe li ko yàlla sant joxe boobu mu koy joxe nag dafa bokk ci liy tukkal àdduna su demee ba li mu yoroon jeex rek àdduna tukki moo tax yàlla ne wa idal ardu muddat suñu demee ba suuf fëgg nag séram ba ndax la ma ca defoon yépp jeex na joxe na ko wa alqat ma fiha mu sànni lépp jox ko nit ñi wa taxallat yàlla nee na lu tax wa azinat li rabbiha wa xoqat nee na ñemewut a weddi sama ndigal ndax maa ko waxoon ne ko bul téye dara lu nekk ci suuf ci richesse tubaab yi daañu ko xam daañu ko génne Sénégal jamono yi sëñ Babacar Si mas ngeen a yaakaar ne pétrole la ñooñu ko leen yeewoon ne leen Sénégal am na gaz pétrole ñu ne déedéet waaye suuf sa denc na leneen di njëriñ lu ëpp loolu waaye fekk àdduna di dem ci kanam découverte yooyu di am suuf su demee ba àdduna di tukki dafay joxe li mu am yëpp su àdduna dee tukki nag léegi suuf dafa nekkoon acier boo xam ne dafay téye doomu aadama pour mu dund ci kaw suuf léegi nag yàlla daf ne ko bëgguma nga defateeg doomu aadama nen lu tax daf naan malaaka yi mel ne ni sunguf te malaaka daf te danaan montagne yi mel ne ni sunguf wa idal jibaalu suyirat te bu montagne yi mel ne ni sunguf yàlla rasé suuf ba nga xam ne dootul rond mais suuf day nekk day plat comme sir bu ñu tàllal ba boo ci sànnee benn nen du dugg ci bax du yéeg ci jàng day dem te dara du ko fen bant sax du ko laal su boobaa doomu aadama dootul mën a dundati ci kaw suuf ndax ndox dootu fi amati yàlla ne wa idal bihaaru fujjirat wala sujjirat soo demee ci infitaar ak takwir infitaar daf ne wa idal bihaaru fujjirat soo demee ci takwir wa idal bihaaru sujjirat yàlla nee na bu àdduna dee tukki ñaari matières yi tax ndox am te mooy oxygène ak hydrogène dama leen di tàqatle inna yawmal fasli kaana miiqaatan
su ko defee léegi yàlla ne nit ñi daañu songu géej gi fekk mu évaporé dem duñ fa fekk ndox ñu songu dex yi duñ fa fekk ndox te ndox bu amatul ci kaw suuf dund mën a toll ci kaw suuf bu boobaa nag doomu aadama dana wax ne waaw lu waral lii moom la yàlla wax ne iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha lu nit di wax wa qaala al insanu ma laha lu xew su boobaa yàlla dafay bind nit ñi bu ñu dekkee ci seeni bàmmeel ñu yor melokaanu lëppaalëpp xam ngeen lëppaalëpp xamu leen lëppaalëpp de waaw ku ko xam ci français wax ko ndax man jàngul français. papillon. ah mooy papillon papillon buy dox ku ko mës a gis ci kaw suuf janax day dox picc dana wàcc sax di dox ba jikki mu naaw mais lëppaalëpp boo xam ne danga ko fekk mu tag di dox dama leen di laaj yéen ñi xam rab boobu ndax mas ngeen cee gis lëppaalëpp buy dox kon lu tax yàlla melal nit ñi ne bu ñu dekkee dañuy mel ni ay lëppaalëpp waaw parce que yàlla daf ñuy saxal ay laaf ñu mel ni lëppaalëpp parce que suuf montagne yi yàlla dindi na ko ndox bi yàlla seeyal na ko suuf yàlla tàllal na ko équilibre amatul léegi boo taxawee ci kaw suuf da ngay mel ni ka nekk ca kaw weer wa yàlla ne kon su ma leen saxalul yéen nit ñi ay laaf du ngeen mën a dem du ngeen mën a dekki ngeen mais nag suuf si ngeen dekkee mënatu leen fi dund moo tax mu ne alqaariatu mal qaariatu wa ma adraka mal qaariatu yawma yakunu naasu kal faraashi mabthus yàlla leen ni bis ngi ñëw yéen nit ñi da ngeen di mel ni ay lëppaalëpp yuy mbëkkante di naaw lu tax ndax lëppaalëpp non seulement lu dox mais moo fi gën a ñàkk bopp ndax moom xamul fu mu jëm ñun de biñ nekkee xale dañu daan jël wëñ takk ko ci bant jël benn këyit bu weex bu mel nii takk ko ci catu buum bi naan nii gis nga bu la lëppaalëpp yi séenee dañuy foog ne seen moromu lëppaalëpp la dañuy ñëw topp buum ba mat juróom nga teg ci suuf ñu daal di wàcc xam nga ñoom duñu dox nga daal di leen di napp nag yàlla nee na noonu ngeen di mel yéen nit su ngeen tekkee kal faraashi mabthus lu tax parce que dafa am destination bu yàlla bëgg ñu dem fokk mu bloqué ñu ba nit ñëpp daje ci benn place mu soppiwaat ñu nag leneen pour fi mu bëgg ñu dem fa ñu dem fa yàlla nee na bu boobaa nag su ma leen dajalee ba ñëpp dekki yéen ñëpp ngeen di la bàll dama leen di soppi ay njéeréer borom bi ne boo leen gisee yow xeyam bu ñu dekkee ka ànd da ngay foog ne ñoom dafay mel ni jaraadul muntashir ay njéeréer yu tasaaroo dem njéeréer yoo gis ñuy naaw xam ne tool ba ñu jëm boo ko jóg lëppaalëpp day naaw xamul fu mu jëm mooy bi ñu yàlla bëggee dajale bi mu ñu orienté nag ñu am fu ñu jëm daf ñu def ay njéeréer boo leen gisee ci boori géej sax du ñu songu géej dañuy tefesu géej ndax dañuy am kilifa yawma yasmauna sayhata bil haqq yàlla leen bis a ngi ñëw Asrafil dana woote yéen ñëpp daal ngeen ko wuyu te bu ngeen koy wuyu melokaanu njéeréer ngeen koy wuyoo mooy nit ñi départ nag fan la ñu jëm ci ardu saahira wan naaziaati gharqa wan naashitaati nashta wassaabihaati sabhan fassaabiqaati sabqan falmudabbiraati amran yawma tarjufu raajifatu tatba'uha raadifa quluubun yawma'idhin waajifa absaaruha xaashi'a yaquluuna a innaa lamarduuduuna fi l-haafira a izaa kunnaa 'idaaman naxira qaaluu tilka izan karratun xaasira yàlla ne fa izaa hum bis-saahira njéeréer
bu ñu ko yàlla defee dafa am fu ñu bëgg a orienté mooy suuf soo xam ne defar na ko fa la war a attee jaam yi dafa rafet suuf sa dafa mel ni xaalis set picc ndax kenn musu fa mooy yàlla moo tax yàlla du ñu attee ci suuf sii ñu doon mooy yàlla ndax suñu gàcce day bari ndax kenn ku ne day xam barab ba mu ko doon defee xaw ma dégg ngeen ma war a dégg yàlla bari kersa bu ñu attee woon fii ci kaw suuf kenn ku ne la nga xam barab ba nga doon mooy yàlla ci suturaam moom yàlla mu yóbbu ñu ci suuf soo xam ne mosuñ ko mooy yàlla ngir ñu fàtte suñuy bàkkaar mu ñu koy fàttali ci yërmande waaye rek dafay mujj baal ñu ci kaw su fekkee ne bàkkaar ba ba ñu koy def dañu koo defoon ci kersa def ko ci nëbb yonent bi nee na xeet yépp daañu leen jéggal seeni bàkkaar ba mu des ñi koy feeñal bu ñu déparé jëm ci ardu saahir bu ñu fa yeggee suuf si day lëndëm ñuul kukk ba mel ni may lus bu ñuul ndax lëndëmaay bi da nga koy xaw a mën a téye bu ñu fa yeggee xam nga luy xew foofa nag la mbir ma di am foofa nag la sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam di wanee boppam borom bis bi borom lu dikki képp ko wax ne yow man xiyaam soxla maa gis yonent bi sama sëriñ rek bay na ma su boobaa da nga xam ne la nga doon wax ay caaxaan la wa laysa li amalun alqaaka ya amali siwa almahabbati alaaji Maalik waj'al qiladata jiidi fi asaabi'i man alayhi anzalta ayaati alkarimati yawman yafirru ashirun min ashiratihi wa ummihi wa abihi summa zawjatihi kullu imri'in sha'nuhu yughnihi dha faza'in ghayra rasulihi min misbahi dujunnati wa yukarul maknun wa sababu allazi falawlaahu ma kana al-wujudu bi khalqati huwa yukarul maknun wa sababu allazi falawlaahu ma kana al-wujudu bi khalqati wa arwaahu kulli muhtadina bihi ghadat min as-sabti anwaaran li kashfi junnati min al-anbiya'i wal mursalina wa ghayrihim min al-mu'minina ruuhuhu aslu nas'ati faman lam yanal min sabtihi atanu al-qidam wa 'aaba saqiyan kafiran kulla da'wati فهذا رسول الله والمنبع الذي فيوضاته تجري إلى يوم نفختي فهذا رسول الله والأكمل الذي فما رمقت عين شبيعا لروعتي تبارك الله تبارك الله sama soppe sama xarit moom gàmmu bi daf maa xajal rek léeg-léeg ma bëgg koo jox mu ne ma demal tuuti tabaarakallah xam nga dañu wax ne bu ñu àggi ci suufu saahira suuf sa dafay ñuul maanaam dafay lëndëm mais suuf sa dafa weex tàll te rafet ndax kenn mosu ko mooy yàlla foofu nag nit ñi kenn ku ne la nga doon jaamu yàlla moo fay nekk lamp balay leer na ñi dekkiwaale seen téere jëf ci seen côté ndeyjoor dañuy am leer ci wàllu loolu ñi daan jàpp daan julli dañuy am leer ci seen i jëf ak seen i tànk ak seen i loxo su ko defee ñoom du ñu am problème ndax ëndaale leen leer boo xam ne ñu ngi ko jëlee àdduna foofu nag naafiq yi dañuy daal di
ñëw di sësu ci ñi am leer pour am ci ñoom leer malaaka yi di leen tàpp ñu bañ ñu doxale ay baaraas ci seen diggante la féete ndeyjoor ànd ak jullit ñi yëpp dégg leer na bu ànd ak sedd ak yërmande yàlla la féete yéeféer yi dafa tàng jër ñu misaal ko ci climatiseur la féete néeg bi sedd na waaye la ca biti tàngoor lay génne kon jullit ñee nekk ci biir yéeféer yi nekk ci biti mooy unzuruna naqtabis min nuurikum qiila irji'u wara'akum faltamisu nuuran فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور صدق الله العظيم فوفو يالا دنا فا مر مو مستمر ci bis boobu la koy meree dootu ko mer amul ab yonent lu dul ba tiit nga ñëppay tiit daw dem ci suñu maam Aadama ne ko xeet li ñu mu ne taluma ne maa lekkoon garab la xaw ma maa merloo yàlla wala déet dem leen ci noot ñu ñëw ci noot ne damaa soxor ndax damaa ñaanaloon sama xeet ne na ñëpp dee rabbi laa tazar ala al ardi min al kafirina dayyaara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara damaa soxor est ce que taxul yàlla mer sama joxal ko dem leen ci Ibrahim ñu ñëw ci Ibrahim Seydina Ibrahim ne man kat keroon naa keroog ba ma ne sama biir day metti ak ba buur ba jëlee sama jabar ñu laaj ma kii sa lan la ma ne sama sœur la yàlla ni mu bañee fen est-ce que du maa tax yàlla mer tey dem leen ci Moussa ñu daw dem ci Moussa ne rayoon naa nit moo taxoon ma dawee Égypte dem Madiana est-ce que du looloo tax yàlla mer ndax rey bakkan dafa bokk ci al-mubiqaatu sab dem leen ci Isa ibnu Maryam ñu ñëw ci Isa nag tudd ñu bàkkaar bu mu moomalee boppam wante wax na nit ñi ne leen nafsi nafsi sama bopp laa tal ñu ne ko koo ñuy boolee mu ne dem leen ci sayyidul wujuudi mu di Seydina Muhammad kooku rek daa yaakaar ne su ngeen demee ci moom li ngeen bëgg daa ngeen ko am ñu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa sayyida waladi Aadam yow sangu doomu aadama yi yaa imaam al mursalin yow mi jiite yonent yi ñi yàlla yónni ñu ngi lay ñaan nga tiinuñu ci yàlla ndax beneen ji tiit nañ ci ñun ñëpp waaw ndax yonent bi daf leen gàttal déedéet ndax daf leen wax nafsi nafsi déedéet dafa leen wax ne ana saahibuha li ngeen doon wut ci Adama moomu ko li ngeen doon wut ci Nuux moomu ko li ngeen doon wut ci Ibrahim moomu ko li ngeen doon wut ci Moussa moomu ko li ngeen doon wut ci Isa moomu ko ana laha man maa ko moom foofa nag lanu wax ne ci leen ko gisee muy yéeg jëm ci kaw ndege ci arshu rahman la jëm ba mu agsee la mu njëkk a def muy sujjóot gis nga sujjóot mbokk yi ku ko dul def doo dugg àjjana yonent bi mu bëgg a bégloo yàlla dafa sujjóot pour yàlla bég xam nga lu tax du pour moom du pour Fatima du pour Ali def katu njaaxum yi ci xeetam nga xam ne safara yeey ci ñoom la bëgg a tiluñu dugg àjjana mbokk yi kooku mooy Seydina Muhammad moo tax bi ko Abu Jahl dee tere pour mu julli yàlla ne xanaa gis leen waa ji nga xamante ne yanha abdan iza salla xanaa gis leen dox bali di tere Muhammad mu sujjóot yàlla ne alam ya'lam bi anna allaha yara xanaa xamul ne man yàlla sama bët bii bu ma ko sànnee ci àdduna kuy sujjóot rek laa bëgg a xool alam ya'lam bi anna allaha yara waxul yàlla ne kuy sujjóot melokaan bi gën a rafet ci doomu aadama mooy mu sujjóotal yàlla kaddu gi gën a rafet ci jullit mooy mu sujjóot di ñaan yàlla yonent bi sujjóot bàkk yàlla subuuxun qudduusun rabbul malaa'ikati war ruuh
yàlla ne ko irfa rasaka ya Muhammad sigil isal tuuta laajal loo laaj ma jox la washfa tushaffa ñaanal intervention koo ne ma baal ko danaa ko baal moo tax ñu ne yowmal xiyaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci càmmoñu yàlla lay toog Seydina Jibril toog ci ndeyjooru yàlla ñu ne waaw yonent bi ndeyjoor rek la bëgg lu tax muy toog ci càmmoñ ñu ne foofu la buntu safara féete day xool ku bokk ci xeetam bu la malaaka yi jiitale rek mu ne acci ay dem sallallahu alayhi wa sallam kooku la Alaaji Maalik wax ne yow yàlla ëllëg wajaal yàlla nga def xilaafata ji sama buumu loos fi asaabii man alayhi anzalta ayatin karimatin yawman yafirru ashirun min ashiratihi wa ummihi wa abihi summa zawjatihi kooku yonent bi rek moo ko moom lan moo ko may nag sujjóot mbokk yi foofu lay daane ne di leen julli ku dul julli doo dugg aljanna maa salakakum fii saqar waa àjjana dañoo gis waa safara lakk gi métti ñu ne leen lu ngeen doon sàggan bu dugg foofu ñu ne lam dama daan nusalli daawuñu julli Sayyidatuna Aïcha nee na néegu yonent bi jàkka jee yaatu néegam xat sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp dañoo yaatal suñuy nekk xatal jàkka yi néegam dafa xat ba Sayyidatuna Aïcha nee na bu daan naafila guddi li ma wan ne fukki rakka lay naafila ak benn mooy damaa tërëbi nee na bu dee sujjóot léeg-léeg fi ma war a teg jëb yi nee na fa lay teg sama tànk su ko defee daf may këttal bu ma puusee tànk bi nii nee na ma compté muy benn puus muy benn rakk su demee bay sujjóotaat nee na ma sànni sama tànk mu puusaat ko nee na may compté ba mu mat fukk ak benn mu ne ci laa xam ne kon moom nekki guddi gu ne daan naa naafila fukki rakka bu baree teg ci benn muy shafa muy fukk ak benn sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko lu tax nag bu Seydi yi wax ne daan na naafila ba tànkam yi neew yi mu ne saar yaa daan gudd mais rakka yi da daan néew moo tax Alaaji Malik ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon na julli mais sujjóot ak rukkoo la ci gën a fonk te sujjóot ak rukkoo ñun dañ koy saboté mbokk yi Alaaji Malik nee na képp ku ngeen di gis bu sujjóotee du matal ñetti tasbiix yi mooy subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi mu ne wala tusalli xalfa man laa yaati qadra salaami muddatal xayaati Alaaji Malik nee na koo gis muy foyee julli ba nga xam ne day mel ni ganaar koy cof sëgg sigi bul julli ci gannaawam sa giru damay daaneel dama وفي حالة الأمر إن صلاة ومملوكا آخر ما أوصى به المصطفى في حالة الألم إن صلاة ومملوكا لآخر ما أوصى به المصطفى في حالة الألم واجعل قلادة جيدي في أسابيع من علي أنزلت آيات الكلمات ما الوسيلة
su ko defee kon ñu waajal Serigne Moustapha waaye bala ñu koo jox ñuy beral nuyoo soxna Yacine Ndiaye ak soxna Faat Si bu soxna Khady bu Serigne Babacar Si radiyallahu anhu ñoo ànd ak Serigne Babacar Si Ndiaye ñu kulóora jataay yal na yàlla fay leen ñoo ngi leen di béggee bu baax sëñ Ousmane Noël ak Sarr ñu ngi leen di nuyu bu baax ak soxna Aïssata Dia moom it ñu ngi koy nuyu di kontaan ci teewaayam di ko ñaanal yàlla yiw jërëjëf kon sëñ Moussa Fatou Fatal bismillah. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة في الهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم معلون عنها من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أثبتون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. صدق الله العظيم.